asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu mbooleem fu ñu waaye mën a seetaane moo xam ci biir réew mi wala bitim réew di tàmbalee sama nuyoo ci ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp di santaat yàlla bu baax a baax ci màggal gi nga xamante ni dugg nañ ci bisimilah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin di yëkkatewaat nag samay kàddu njaal di njaale ñëpp ñoo xamante amoon nañ yéene ñëw te yàlla dogal ñàkk seen bakkan ñu ngi leen di jaale seen njaboot di ñaan yàlla suñu borom xaral leen ci àjjana yi gën a kawe te rafet nañ ci njort ndax bis bii ñu doon ñëw du bisu fo du bisu caaxaan du bis boo xamante ni mënoo koo xayma ci diine ndax foo ko natt ci diine def ci fees dell ndax bisu sant yàlla la ndax Sëñ Tuubaa def ne nañ daje fii sant le ma yàlla jàpp naa ne loolu ku ko woote nag képp ku amoon yéene ñëw ci même boo ñëwul am nga yoolu ku ñëwoon kon ñu ngi jaale képp ku fi ñëwoon suñu borom xarale ci àjjana yi gën a kawe di sant nag mbooleem koo xamante ni yàlla dogaloon na nga ñëw suñ kër gi ànd ko ak ñun ndax ku lim juum kon ñu ngi leen sant leen gërëm ndax képp koo xamante dafa dagg temps donte 30 secondes la ñëw jégleel ñu ko joxante ak ñun loxo kooku day war ne safoo nañu kon ñu ngi gërëm ñëpp di gërëmat bu baax nag comme ni ma ko waxee léegi état Sénégal ndax vraiment bis bi dugal nañ ci seen loxo ci fànn yu bëree bëri te loolu fierté la ñu doon fierté lay doon ci ñun ak honneur bu mat sëkk di gën a soññaat rek sama mbokki taalibe yi ndax sañ naa soññanteeg ñoom bis bi ñu xam ne du bisu caaxaan bis la boo xamante ni Serigne Touba daf koo woote teg lépp ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku ci wuy si war ngaa góorgóorlu ba loolu nga jëm ci rek sa kem lay kattan li gën a nekk ay caaxaan sax bisu màggal Touba nga ci faat waxtu julli juróom kon jàpp naa ne képp ku ci ñëw war nga ci gën a góorgóorlu rawante nag nga ciy def ay caaxaan yoo xamante tey jii bu si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñëwoon doo ko ñeme def ci kanam kon jàpp naa ne ñi nga xamante ni ñooy wuy si woote sëñ bi war nañ cee gën a bàyyi xel ba gën cee góorgóorlu te xam ne Sëñ Tuubaa wootewut ay caaxaan sant yàlla la woote sant yàlla nag ñu tàmbalee ko ci alxuraan lépp lu waaye mën a def ci berne nga def ko mooy li tàmbalee ci gannaaw ba ci gileem ndax murid bu nekk war nga rus Cheikh Mouhamadoul Mountakha di yëkkati ay kàddu naan la xoolaatal sa toogaay kon jàpp naa ne ñun war nañoo gën a yeddaat suñu bopp te xam ne ren liñ ci gis honoré wul yoonu murid honoré wul képp koo xam da nga bëgg lu baax kon jàpp naa ne sañ naa di yeddanteeg ñoom sama bopp laa koy tàmbalee lépp lu ci ay caaxaan ñu bàyyi ko te lépp lu ci sañ bëgg ñu ne ci loola di santaat bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu te wér ba naal yi mu sumb fas yéene ko liggéeyal maam ju baax suñu borom may kàttan ba mu yeggale ko di gërëmaat bu baax a baax nag waa Jotna Média ndax bii du première année bii du deuxième année du troisième année chaque année man ak ñoom depuis 2018 ba léegi ñoo ñoo ko àndandoo ci Ibrahima Fall kon boo leen ñëwaatee tey ñu àndaat bis bi ñu ngi leen ci sant leen ñu gërëm di gërëm waa 313 ak site yi fi jaar yëpp muy waa Sénégal 7 waa Sunugal 24 mboolem site yi ñëw ci kër gi yëpp rek jël ñu interview waaye laa ñu jël gan ñëwoon ci kër gi ñu ngi leen sant di leen gërëm di gërëm bu baax a baax nag seen njiit soxna Dieyna Ba madame Diop di madame le ministre ak ñoom Omar ak ñoom Jamil ak mboolem waa 313 yi nga xamante ne daal fi rek di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf